Waye sonu lay taxaw janal bu nopi dit jaayego ma kat ndax ma ngi tok di xaar kere ding bi ndax man ki ma yobante da xawa nakari deret jox ma kere ding ma yobbu nak yow mi te nga bay si yi nga nekké waye yobante bu dem na bu yag lu ko wara yobbu mba di ne ko yobbu wala nga law goné gi dom nak gis nga bayil sa nafiq yi nga nekké delo ma kere ding jambour bi ma yobbu ndax ki da nakat deret te bëgguma mu yab ma eh ay sa ni ngay def way dit janal bu nopi mën nga dem bo dem ko fek suko jine yobou nak ma wax ma ndax ke ngi ma yobou ni jox ma xaaliss sama ñew jox la ne la jaay ma crédit tok diko xaar nga nan ma crédit bi dem na gis nga goné gi dom buma fonto ah wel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  adunya bi de man jom mina goné go jox crédit bi mu taxaw ne mik ne crédit bi dem mën nga dem bo dem ko fek gis nga dom buma fonto sama sagu voyage bi fessagut eum ko ci mbous jox mako ma duggal ko ci bir yobou mo gën ci yow mayna la mbous mi may may sax allegi xaral mu ñu xaral am gis nga li moy la xatal kala yoni crédit bo demay joxoko rek soko joxe nak crédit baagi ni